technicien bi ñu jox information bi. jërëjëf nga ne xalaas bi. waa ji Ndiaye daa génn réew mi maanaam daa gàddaay te li ko tax a gàddaay soxnaam ci la bokk ak xaritam. xarit soxnaam wala xaritam moom. xaritam moom mi en fait waa ji ki muy wax ne xaritam la. jabaru kooku aussi xaritu jabaram la donc benn cercle la rek ñoom kat. mais Ndiaye ndekete xarit bi day jël jabaram di ko paas ay naaru libanais di leen ko jaay. waaw day tëdd ak moom. maa la wax lii. jabaru boppam. déedéet jabaru xarit bi. xaritam mooy jël jabaru waa ji di wax di ko paas ay naaru libanais. léegi nag dem na ba loolu doyatu ko mu convoqué ko moom pour jox ko xaalis tëdd ak moom. waaye yow looy wax nii. lii laa la wax. ñaaw na. waa ji yàlla tombel ko ci ni maanaam audio yéeg yëpp turu waa ji mi ngi liggéey fii sorewuñu dara lépp dinaa la ko indil mais dama lay may benn aperçu ci li xew. ñu déglu. sama soxna copine enfance am surtout koo xam ne ñoom ñaar ñoo fa woon depuis xale. voilà par la suite nag jëkkëru femme bi audio yeeg témoignage audio yeeg yëpp mu ngi sama téléphone. ma denc quoi preuve yi quoi maa yeeg samay preuve yëpp ma denc. par la suite nag waa ji da ko doon proposé ay naaru libanais pour naar yi tëddee ko waaw pour suñu naar yi tëddee ñu fay ko léegi nag waa ji neggel bi léegi da ngay summeeku photo wu mu yónnee ko waa ji femme bi tamit summeeku photo wu ay photo wu sexy waa ji nag ne ko nag da ngay bàyyi si lu mu neen bi def taatu neen daal femme bi ne ko léegi amul problème gaawal ma supprimer yi balaa Ousmane ñëw parce que moom damaa demoon liggéey femme bi ne ko léegi fag waa ji proposé femme bi ne ko léegi balaa ngaa dem fi naar yi maak yow ne ñu gisante daal ñu daje Almadi wala Mbuur femme bi ne ko amul problème bàyyi ba samedi fekk ne boobu man wàcc naa maa ngi si biir kër gi léegi par la suite ba ma wàccee ñëw si kaw jógee si kaw terrasse bi wàcc fekk femme bi fotowu na ba pare moo ko waa ji wax lu ñuy wax waaw parce que femme bi nekku la première fois mu njëkk naa ko soupçonné genre cas yu mel noonu mais après téléphone am damaa gis affaire yi si même instant laa ko jàpp parce que waa ji da ko doon proposé ay naaru libanais waaw parce que femme waa ji moo koy lijjantil ay naaru libanais yi tëddee ko suñ ko tëddee après ñu jox ko xaalis waaw waa ji nag dama ko xam bu baax xam naa ko bu baax a baax mu nekkoon sama xarit aussi tamit jabaram ak sama xarit ñoom ñaar ak sama soxna ñoo fowandoo depuis xale anniversaire sama doom yi day ñëw anniversaire doom damay dem par la suite moom nekk dem soxna si dañ doon sékk léegi nag ba ko waa ji proposé ne ko léegi da ngay summeeku photo wu muy yónnee ko naari femme bi tam summeeku photo wu ay sexy envoyé ko waa ji proposé soxna si ne ko daal yow balaa ngaa dem si naari maak yoon nañu gisantee suñu gisantee ma jox la xaalis soxna femme bi ne ko amul problème bàyyi ba sam te ma damaa liggéey ci àdduma sama nii damaa ñëw yéeg sama kaw terrasse ba ma wàccee nag après su suuf laa ko àbbu téléphone am di woote ba may wootee nag si laa dal su photo yi ma laaj ko mu may nëbbatu di laa dugg si WhatsApp am récupéré audio yi photo yeeg yëpp mu ngi sama téléphone ma denc par la suite nag après waa ji expliqué dem naa këram expliqué jabar ji taax ko mu këram daal parce que jëkkëram la àndal voilà léegi nag man si laa génn Sénégal. xalaas. Ndiaye dama ci def ay recoupement fii ba lëndi. kon des na. waaw. mais waa ji boo déggee ni muy waxee xam ne yàgg yi affaire bi yëg na ci boppam de. waa ji wàcc na ndaw si génn na réew mi fii may waxee yow nii. na dem. génn na réew mi moom. dafa métti. xam nga luy erreur bi. nit dina dund moo xam góor wala jigéen bu fekkee jigéen la di nga dund ci sëy wala nga dund ak góor loo xam ne. boo fa jugee dootoo bëgg a déggati waxi sëy. naa lay sàppi. góor tamit dina dund ak jabaram loo xam ne bu fa jugee ca lay génnee xelam ci takkaat jabar. wallaahi. gaañu ñoo ngi gaañante ci lu ñu yëgul. wallaahi. xam nga ne kii boo déggee ni muy waxee rek xam ne. xolam neexul. xam nga Ndiaye man damay dem plus loin man kii maanaam ki def lii nii. wóoruma sax ne da koy def jabaram est-ce que du jaay jabaram sax. parce que waa ji dem na ba ci jabaram wan ko preuve yeeg yëpp. am na ñu bonde Ndiaye. jabar ji dàq ko. am na ñu bonde mais jabar ji ak ndaw si ay copine lañu ñooy fréquenté wante. teetu bonee fii. waaye bu suba ñu yeggale ko dégg nga. Ndiaye ñi am épilepsie ñi def crise épilepsie seen garab bi ñu utiliser mu tudd Rivotril.